li ci des it nag li ci des nag mooy suba sëñ bi muy sëñ Muntaxa dafa joxe ndigal ñu wàcc ay kaamil sàkk sarax man nag may wax ak yéen fi ma wax ak yéen man lii saab kaamil mooy sama xasida mooy sama sàkk sarax ndax li ma leer moom sëñ Muntaxa xam naa ci moom bëgg taalibe ak positif boo xëy bu yàlla dogalan ak wéram may ko ak kartanam da koy àndal xol ba loolaa ci ne kon nun moom gant lu ndigalam loolee ànd nañ caag moom waaye mu daal liggéey bii fu ko waay mën a yóbbu mooy fulub kaamil mooy suñu xasaayit mooy suñu berne suba daal damaa bëgg njàngum xasaayit mi tax nu gën a teel tax nu gën a góorgóorlu boole ci ay berne te nu boole ci ay berne bu yeggee sunu aajo faj sa aajo moom luy faj sa aajo nag doo ko caaxaan di nga fa si yéene boo amee fulla taxaw ca ba dara du la gàllankoor di ñaan nag barke Cheikh Abdou Alim loolee sëñ Muntaxa santaane lam ci jublu bëgg ko ca yàlla na ko ci yàlla amiin li mu bëgg ci noonu ba sant nu lii ban di ko def jaral nu loolu lam ci bëgg yàlla nañ ko ci yàlla lii daal mooy ndigal li fu waay jëm mën na ko yóbbaale ndigal li nag mi ngi bàyyi ko sëñ Cheikh Abdou Alim jaar sëñ si doom ji ak rakam ñëw ba ci noonu mu teewal si sëñ Abdou Jenn ak sëñ Abdou Salaam ak mboolem jenn yéen gone yi fi ne rawatina gone yi sëriñ yi sant nañ leen bu baax ndax liggéey bi mel nii sëriñ su ndaw see tax te loolu dinaa leen ko leeral damaa mos a bay toolub gerte bi ma wàccee ci daara ji bàyyal ko sama bopp baylu ñaari tool sama tool bi ma bay gën a nangu ñaari tool yi mu ñëw ca tool yi di ko wër ñu woo ko si di wër mu ne ma di nga am ci gerte loo mustaam man ko alhamdulilah mu ne ma xam nga lu ko waral man ko déedéet mu ne Seex Saa nee na njaqu sëriñ bu ndaw day barkeel fu mu rot barke wàcc wa kon seen ñaq wi moo nu barkeelal du nu taxaw du nu ñàkk du nu bàyyi téegul tey dara duñ gàllankoor te yàlla ak ñaqu sëriñ si ndaw si moo tax kon nag lu ngeen gën a dollee góor doy muy sëriñ bu ndaw muy seex bu ndaw muy taalibe bu ndaw ñaqi ndaw daal soxla nañ ko ci liggéey bi soobee yàlla nag xakk duñ set kenn du neexal mu eggale yéen teelu coraat nu fekke ko loolu suñu kilifa te kenn du manqué wasalaamaaleykum rahmatullahi taala sëriñ bi ne bu subaa lu mu teel doyit ngeen bari ëpp alhamdulilah jërëjëf seen mbokkum tare Abdoulaye Ndiaye Baye Fall Ndiaye taal bi sëriñ Bassirou Dieng mu sëriñ Mbacke Mariama moo leen ko doon jootale fii ci Touba Ba kon ba suba jàmm incha allah suba ci àjjuma ji nag ñëpp teel incha allah ñu ko sëñ bi wax ne ko ñëpp teeratu waaye man ci ay benn koy xew nga ndaale ko